asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëw tey ci suñu ñaareelu dars bi nga xam ni moo jëm ci wàllu settantal mbirum diine ji te li ci jiitu mooy li nga xam ni mooy xew ci alquran ji ci ay yàq-yàq ñu fexe ko tàmbalee settantal. tàmbali woon nañu ci dars bu njëkk bi bii mooy ñaareel ci fatihatul kitaab nga xam ni moom ku ne gis na pakk yi ca nekk yoo xam ni yii ñu bari ñu ngi ciy fakkatalu ndax la koy sabab xëy na mooy ñàkk nàmp làkku arab ba nga xam ni boo ca tollee mën koy def te soo gisul ku la ko jubbantil da ngay wéy rek ci njuumte googu. waxoon nañ leen ne fatiha moom farata la kon yàq ga moom mën naa am du bokk ci liñ lay mën a jéggal donte itam nag yeneen saar yi moom itam bu yàq ga jéggoo dayoo ba nga xam ne dafay soppi maanaa baat ba moom itam deesu la ko jéggal. kon su ko defee loolu mooy sababu ñuy indi duruus yi maanaam saar yi ngir ñu mën koo faram-fàcce. tey nag ñu ngi ñëwaat ci beneen saar woo xam ne bii moom itam ci saari suuf yi la nga xam ni dana doy ci ki nga xam ni kii mooy julli bu ko jàngee rek mu doy sëkk ci moom mu remplacer xëy na saar wu gudd wi nga xam ni moom ngay gis léeg-léeg ki mokkal dëgg-dëgg di ko jàng. saar wi ñuy jàng tey mooy sóoratu naas. sóoratu naas nii lañu koy jàngee: aoudu billahi min asheytaani rajim bismillahi arrahmani arrahim qul auzu bi rabbin naas qul auzu bi rabbin naas. kooku mooy warsh maanaam ci njànginu warsh. su dee ci xafs la qul auzu ngay wax qul auzu. qul auzu bi rabbin naas bi rabbin naas bi rabbin naas malikin naas ilahin naas min charril waswasil xannaas alladi yuwaswisu fi suduri nnaas min aljinnati wannaas. li tax ngay dégg bi rabbin naas te déggoo bi rabbil naas. léeg-léeg nga dégg ab paleen buy jàng wax bi rabbil naas du bi àll déedéet du bil du bi àll bil déedéet bin naas la. loolu nag xam naa faram-fànce ko du yomb ndax fukki xaraf ak ñeent day nekk ay xurufu shamsiya ak fukki xaraf yoo xam ni ak ñeent day nekk xurufu qamariya. shamsiya yi nag mooy lu mel na sa ta ak sa ak daal ra daal zal ra zay siin shin sad dad ta za ak laam ak nuun. yooyu du am alif bi du am sukun duñu ko def alif ak sukun comme maanaam tey ji ngay wax alqamar kooku ci xaraf yi xamariye la. ashamsu ngay wax doo wax alshamsu addaaru ngay wax kenn du wax aldaaru. kon loolu moo indi nga naan bi rabbin naas malikin naas ilahin naas. kon nuun boobu ni ñu koy jànge di ci taxaw doone qul a'uuzu bi rabbi naas kenn du ko wax bi rabbi ngay wax rabbi bi rabbin naas nga xam ni noonu ñu taxawee ci nuun gi dëgëral ko shadda bi danga ciy taxaw naka noonu baatu baa bi tamit dañ koo shadda moo tax nga naan bi rabbin naas malikin naas ilahin naas min charri la ñu bind waaye loolu ci xam-xamu tajwid ixfa lañ ko tudde. min charri la ñu bind min charri la ñu bind. soo jàngee min charri daañu la ko jéggal moom min charri daañu la ko jéggal waaye nag bëggan daal mooy nga ne min charri nga xam ni nuun gi dafa am fooy nosal waaye nuun gi du ñëw ni mu war a dikkee. min charril waswasil xannaas min charri waswaasi kenn du ko wax min charril waswaasil xannaas
xannaas allazi yuwaswisu fii suduuri naas. am na ñuy wax fii suduuri naas, fii si kenn du ko wax, fii su ngay wax, fii suduuri naas kenn du ko wax, fii suduuri naas la ñuy wax, fii suduuri naas. ndax fii suduuri naas amul, arab amul baatu siduur boobu nekkul ci arab. kon suduur moo am, fii suduuri naas. minal jinnati kenn du wax minal jannati, minal jinnati wan naas. ñoom ñaar nag dañoo nuroo. aljannatu maanaam jannatu mooy ajjana, jinnatu mooy jinne. minal jinnati wan naas, minal jinnati wan naas. su ko defee loolu mooy sóoratu naasi. kon ñu jàlli koy indi benn yoon bu mujj insha allah. qul a'uuzu bi rabbin naas, malikin naas, ilahin naas, min sharril waswaasil xannaas, alladi yuwaswisu fi suduurin naas, minal jinnati wan naas. sadaqa allahu alazim. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.